nuyoo ak dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné dañ leen di tegal vidéo bii nga xam ne moom Amadou Ba mi ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Birane Souleye Diop moomee nga xam ne député Yewwi Askan Wi la sa assemblée nationale moom Amadou Ba mi ngi yëkkati ay kàddu vidéo bi nag moo nekk nii. Le problème ñu jëm ci ay torture ak maintien de l'ordre yàq-yàq yi ëpp na les appels à la haine ëpp na. Oui, monsieur le président Birame Souleye xam nga ni xam naa la man xam naa ni xam nga ma bi ngay judd ci administration fekk na daanaka may jeexal xam naa ni ku baax nga xam naa ni que tu es bien éduqué ngal la bu la politique yàq tu as un bel avenir je te le dis en toute amitié. Maintenant, arrêtez sama kii. Je te le dis parce que tu sais bien que j'ai de l'affection pour toi. Maintenant. vidéo baa ngi noonu nag ñoo ko bokk seetaanandoo gannaaw bi nga xamee ne moom jiitu njawriñ ji mi ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko kookee ci Birane Souleye nan kaay yow ku yaru nga ku ñu yar nga ngalla bu la politique changé yow monsieur le ministre premier ministre Amadou Ba dañ lay laaj politique day changé nit wala politique gu Sénégal moom mooy changé nit di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i vidéo jaa ngeen jëf.